xëy tey assemblée nationale yéen cabinet Mimi Touré dematina assemblée nationale ngir jébal proposition de loi njiital assemblée Mimi lu ko tax a jóg mooy fexe ba faxas bépp njabootu njiitu réew mi Macky Sall gu bokk ci gouvernement bi Mimi Touré gis ne njiitu réew Macky Sall ak ñamuy tànn ci ay jege ñaaleem bokk na ci li gàllankoor doxalinu gouvernement gi ni mel rawatina nguur gi loole nag Walf Quotidien gis ne diggante ba mu ngi gën di ñagas Mimi ak Macky ci jamono ji jàmm jeex na seen diggante Walf Quotidien ne Mimi Touré pare na ngir jàmmarloog njiitu réew mi Macky Sall yéen a bi di turbine mag ñuy dégtal Mimi Touré mayetul lenn njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram mortel combat la yéen a bi xamle bokk na ci ne Mimi Touré xolam gi fagul ci jafe-jafe yu mu jot a dund ci assemblée nationale gannaaw buñ ko xañee poste njiital assemblée jox ko Amadou Mame Diop yéen a bi ne ba léegi Mimi Touré mu ngi wéy di fippu xamle ne dina jébal assemblée nationale ab proposition de loi gi woon ne njiitu réew mi Macky Sall ak ay jege ñaaleem amul kenn koo xamante ne war nañ ko mun a jox ndombol tànk ci bile gouvernement turbine moo ñu ko yeggee bés bi le jour mu ngi ñuy dektal ne Mimi Touré pare na ngir xañ ndam njiitu réew mi Macky Sall bokk na ci ni nguur gi di doxale ak gouvernement bi bari na ci tànneef yoo xamante ne mu ngi tukkee ci njiitu réew Macky Sall te ñooñee di gàllankoor gouvernement bi njabootu Macky Sall ak ay ñoñam nañ leen seppi ci bile gouvernement bés bi le jour ne bokk na ci projet de loi goo xamante ne Mimi Touré togg na ko ba noppi jébal ko njiital assemblée national ngir gàllankoor njiitu réew mi Macky Sall yéen a bi di Les Échos ne Mimi pare na ngir gàntal ay jegeñaale njiitu réew Macky Sall rawatina ay jegeñaale Marième Faye Sall ci bile gouvernement yéen a bi ne Mimi Touré lam cey séntu bokk na ci ñu ban leen a joxati ñu doon ay président yu institution wala boog bokk ci gouvernement bi wala boog SEMGA DG ambassadeur wala consul amul ci ndombol tànk yoo xamante ne war nañ ko mun a yëkkati di ko jox ay jegeñaale njiitu réew Macky Sall wala boog Marième Faye Sall yéen a bi di Les Échos moo ñu ko yëggee le mandat ne bëggatul jox mandat njiitu réew Macky Sall ci bile gouvernement Mimi Touré pare na tembe ngir jàmmarloog njiitu réew mi Macky Sall mi mu ne na muy doxale ci mim réew dafa jaaduwul bokk na ci ñamuy jox sañ-sañ ak ndombol tànk te doon ay jegeñaaleem rawatina jegeñaale première dame loolee bokk na ci li gàllankoor doxalinu mim réew di Sénégal Mimi Touré ci 24 heures jàpp ne dafa jaadootul sax ñu jël ab poste premier ministre di ko jox ab jegeñaale njiitu réew mi Macky Sall wala boog ministre wala boog secrétaire d'État ba ci chef d'état-major des armées ba ci directeur ak wala boog directeur général ba ci yenn établissement public yi amul kenn kuñ ci war a jox ndombol tànk ci ay jegeñaale Macky Sall wala boog première dame yéen a bi di Le Quotidien Mimi mile daanaka caaxaanatul ma nga accélérer la cadence jàmmarloog njiitu réew mi Macky Sall rupture la bëgg a indi ci Benno Bokk Yaakaar Mimi Touré ñaawlu na li nga xamante mooy ndombol tànk yi njiitu réew Macky Sall di fab di ko jox ay ñoñam loolee na dakk ca na mu gën a gaawee dootul nangooti ñuy fal ay jege ñaale njiitu réew mi Macky Sall yéen a bi di Le Vrai Journal ne ñu bari xàmmeetuñu njiitu réew Macky Sall ma doon dëkkee di ñangal say su ne bi la yoon ma ngay masla bay dem sax di reetaan yéen a bi ne ma ngay lawal ma ngay dëgëral troisième mandat gañuy lam-lame ci jamono ji yéen a bi ne njiitu réew Macky Sall boo gisee mu jiital maslak ree ju neex bokk na ci fexe ba dabuwaat la mu jotoon a ñàkk ci askan wi ndax ñu bari ci askan wi tàmbale nañ ko dingat Le Vrai Journal moo ñu ko yëggee Le Témoin ne troisième mandat xeex la goo xamante ne ay jege ñaale njiitu réew Macky Sall taxaw nañu tembe ngir joxaat ko troisième mandat docteur Cheikh Kanté ne faaw ñu wone li war a tax njiitu réew Macky Sall 2024 mu nar a sóobuwaat ci mandaam juróomi at di ñaareelu mandat njiital PSE moo ko xamle moom docteur Cheikh Kanté yéen a bi di réew mi quotidien xëy sampap laaj ndax njiitu réew Macky Sall newul ci otage ci jamono ji ndax troisième mandat gi fi jib ndax dañ ko mayam déet yéen a bi xëy duñu ko leeralal yéen a bi di las ne lu tukkee gum ci dogal ya ñu jël bokk na ci ngir wàññi njëgu dundu askan wi bokk na ci teggi TVA bi mu ñeel li nga xamante mooy njëgi ci wàllub meew beek suukar si ak ceeb gi yéen a bi am na ci juróom ñaari dogal yu tukkee ci ndaje ma jëm ci war a mun a may jën yi bari lool ci mim réew bokk na ci tamit ci weeru janvier bi ñu ngi séntu wàññeeku am ci njëgu luwaas gi yéen a bi di las moo ñu ko yëggee yéen a bi di Sud Quotidien gis ne nguur gi mu ngi seetaan góorgóorlu yi ci mim réew ndax ci mim réew gis nañu ay tax yu màbb ci askan wi ay bakkan di ci rot gis nañu ay accident de travail yoo xamante ci bërëbu liggéeyukaay yu bari fa lay tukkee gis nañu tamit ñiy faatu ci accident yéen a bi ne mel na ni nag nguur gi daanaka taxawul benn yoon góorgóorlu yi bu sànne di jàngalekat ci UGB lam ca gis moo ne daal nguur gi daanaka wegul ñi nga xamante ne ñoom la seen loxo jotul seen ginnaaw góorgóorlu yi ni ci mim réew dañ
leen a bàyyeek seen i jafe-jafe. Walf Quotidien jafe-jafe am na ca poste lu jege ñeenti junni liggéeykat yu toftal juróomi téeméer ñu ngi ci yoonub dugg ci chômage ndax kër gi di poste doxatul. Walf Quotidien feneen fu doxul mooy mbirum visa yi am ko ci jamono ji doon doom bu góor ci mim réew. Mafia bi ci am ci wutum visa gi ca ambassade bu France fii ci Sénégal doon lu jaaxal lool waa FRAPP. Guy Marius Sagna wax na ci Walf Quotidien xam ne alxamis gi ñu jëm daañu amal tey defalu ñaxtu ca buntu ambassade bu France fii ci Ndakaaru ngir mettitlu nañu salfañe ak yelleefu doomi aadama yi jëm ci wàllub visa. Guy Marius Sagna ne jàpp ne France mi la dafa bëgg a toroxal doomu Afrique loolee duñ ko seetaan. Yéen kaabi di source am nga ca Linguère musiba am fa ab ay samba boy ay bandi ñoo fa dugg. Yéen kaabi ne dugg nañu ci njabootu ay commerçant ay sàmmkat ci booru 20h lañ fa dugg ak seen gànnaay yu takku fa la ñu boomee Elimane Dia di jaaykat. Yéen kaabi ne faat nañ ko ci anam yu doy waar. Yéen kaabi di Libération di ñu dégtal faatub ñaar ci ay doomi aadama ci explosion mu ñeel turbine foofee ca Diamniadio ci usine bi di SAS. Yéen kaabi ne ñaar ña ca jëloon gaañu mujjee nañu faatu. Yéen kaabi di Libération xëy ak ñun itamit la xew ca Njéyeen Pire foofee ca diwaanu Thiès yàggut faatu Bilal bi di Basirou Mbaye. Yéen kaabi di enquête gañ ca amal imam ba di Mor Mbaye teg nañ ko loxo ci jamono ji ak fukki doomi aadama ak ñaar foofee ca dëkk ba yóbbu nañ leen kaso. Yéen kaabi ne bu ñu deful ndànk kaso giiru dund moo leen di yot foofee ca Njéyeen Pire.